xam nga fi mu ne ni Sénégal dafa qualifié coupe du monde dañuy somm di daan dañuy somm di daan ñu ngi dem somm daan Yeah.
xalal ñu def dara xolal defal ma deuxième partie nga déggal ni ko gaay di way okay bi public bi la Damien live ayta ci dig bi fofu live Sénégal. Aline, AKON!